yaa sës te yaa gën a fës mbóot yépp yow la ko jox nandal nga mër ya te ngoor njariñ ja dotti mayam ka dem gabong lambaraan wiir wiir te mës la tawat yox yoxiwul taratul bewul te jengul itam saxal di sant ka jëf jullee ka bind saxoo di tagg ngën ji yónen ba dàmme yépp ngërëm dëngëñ di wéy yenu yen ba gestuwul te raful saxal di sant ka muñ foñ àddinaa ki kemam ak tumu ranke taxul muy dox di ñax ak a xul fu mu toll day dëkke am pas-pas bu dolli nga mëm Seex Bamba ak cant mooy saabtom bu diglu ma kon njàccaare ngi na nga ñëw xeddeer gi jox ko sa tum lu kenn mësti la am ko santa la war sell nga set nga weles tànnee fi maye nga am bagaa yi dee dëkke mooy ñee jeng ñee di fétal ñee xaddi fër dëkke bew ñee xorxoral ba gëlëm ba nit ñi dee daw di jëm ci taaxa kiy wuti yëf nga aw ca ngir ma jubal di sant dëkke xalam ba nit ñi dee ñaq akay ñukk ak di wut lu nu am mu dëddu lépp te dëgmal yàlla jox ko mbiram Seex Bamba ba nit ñi dee xante woo xaalis alal ak i nguur Seex Bamba jékki di wut yàllaa ka faggu ngërëm baddil na seddale yow ab cër bu kenn amul sant nga dëggi dayob ak cant gàddu nga ndam sant le leen ma boroom bii jóor ma gépp mayam lennet ci fay gi la ngir màggal gi moo di mbégam jaayante lépp te far coonam ya soppi ko mbég mu jiite digle ko ngir gaaral nu mbóot ya mu lëm xamuñu déggunu nit kuy woote bis bu nu mel amul ci àddina hit Seex Bamba rekk a ko am saay nattu jeex na ni tey fayoor ga mooy li ci des te bis bi fu mu ñëwatee ñu ful ko dolli payam moo tee nu alku ba faw bis bi mooy sunu njot nan ngoy ci Bamba te fonk topp ay ndigalam nan farlu ruuji te bay ceeboo ngi waaju ca tex ci joor la mbaati ci xur faw mu góobu yiwam nan farlu ruuji te bay ceeboo ngi waaju ca tex ci joor la mbaati ci xur faw mu góobu yiwam Seex Muntaxa yàlla fi ak dëgër amin waaw alxarmu mooy njëlbeenu wata du maj mu nga dagg ko lu mel ni fa xoolun boo daggee faaga xoolun lay des loolu mooy alxarmu xasfu alxasfu mooy nga dagg sababu xafiif lu mel ni fa xoolun nga dagg lun nga yëpp mu des fan mën na ñëw ci fa xoolun boo dagg